gars yi jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen partagé ñu ñëw ci vidéo bi léegi ak beneen cas. Chaque jour qu'on dort qu'on se réveille y a de nouveaux dossiers. xam nga lan lañ mën a génnee si man preuve. waaw muy audio. waaw audio bu ñu ko génnee ci client lañ ko génnee client bu ma woo. waa gars yi tey benn massage lañ invité tey waa daa am benn question ma ko bëgg a laaj ku bëggoon massage plus nag. boo ma waxee massage plus dama lay tifaaree saagandee ba nga tooy xëpp. waaye ndaw Samba. soxna si neen day sifaay yow kan nga mën a dóor yow est-ce que yow mos ngaa nokk benn góor yow. nokk naa fi ñaari góor yàlla fii ci kër gi filmé leen yépp ñu ngi sama téléphone. dee waay dee. mais soxna si ku nekk am nga droit laaj lu la neex waa su fekkee defoo ko neen defuma ko rek moo gën ngay saaga. boo ne ma looy def ma ne la massage laay def boo ci boole leen daggi saagandee tooy xëpp laa lay daggal. dee waay dee. yow ku la gis sa kanam bi xam ne tàppet nga yow doo dóor kenn doo saaga kenn xanaa kay nga yoroon ay nit. ay fii laa yoroon de ay fii laa yoroon. dama kër dafa am caméra de surveillance. manta ne. waa kon loolu moo la may fit waa expliqué ñu li nga xam ne loolu la Adji Sarr wax ak Ousmane Sonko. Adji Sarr expliqué ne buy ñëw waaw ci cabine day takk verre. i fen ba far gëm seeni fen. waa ñoo ngi lay déglu nee nañ Adji Sarr dana Ousmane Sonko buy ñëw ci cabine bi day masque takk ay verre waaw. day def masque noonu la waxoon n'est-ce pas vrai ou faux. Adji Sarr loolu la waxoon. waaw wala déet. lu mu bëgg nga tontu ma. waaye ndaw Samba. waa Adji Sarr loolu la wax nee na Ousmane Sonko day takk ay verre day masque ba kenn du ko xamee loolu la wax. et c'est faux c'est faux. Ousmane Sonko noonu la ñëwee. waaye ndaw Samba. Adji Sarr li mu wax. waa soxna si est-ce que yow yaa ngi xoolal li ngay wax yow nga ne c'est faux ba pare nga ne Ousmane Sonko noonu la ñëwee. Ousmane Sonko ba muy ñëw. waaw day takk verre day masque wu c'est vrai. i fen ba far gëm seeni fen. soxna si yow daal ku la gis xam ne yow àndoo ak sa sago moom yow sax lan moo la indi Dakar yow lan moo la indi Dakar. bi ma ñëwee pour liggéey. waaw kii ma boole mu ne ma yow say morom ñoo fi nekk di maase. ndeysaan te mool nga. baal mi naan bi. man dama lay commencé yërëm sax léegi. mun nga maase. d'accord te taay fin nga. waaw xaas yombeewul noonu de moytul gaay de gaay moom duñ leble. duñ di am xaalis te kenn du la tëddee. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. kon massage bi yëpp am na loolu ay tëddee am na loolu noonu. seen milieu bi de moom wóoratul de. milieu bi dafa terrible boo ci amul fit doo dem. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. man commencé woon naa la yërëm sax mais dangay am lu fit nii seen kanam nii yow ngay tàppet yow. dama lu nekk sama yoon dama koy faagaagal mu dem. waaye ndaw Samba. kii de wérul nee na lu nekk si kanam da koy faagaagal. yàqkat yi bëri nañ de yàqkat yi bëri nañ trop. kenn du ma empêché. ndax kenn du yàq sama avenir. ndax damaa def samay projet. waaw d'accord nañ ba léegi mais yow fan nga teg ne Ousmane Sonko violul Adji Sarr loolu noonu fan nga ko teg. fan laa ko teg. waaw foo ko teg xam naa tegoo ko fenn dëgër fit rek. da koy tubaab dama ko maase dani Ousmane Sonko dafa ñëw maase ko. dee waay dee. yéen Ousmane Sonko moo ko maase wala Adji Sarr moo ko maase. yow mii daa mel ni am na loolu dal de. mu ne Ousmane Sonko da koo tëddee. waaw da koo violé. waaw Adji Sarr Ousmane Sonko nu mu koy tëddeewee. amul jom. nga ne nu mu koy tëddewee xanaa ni gars yi di tëddee waate rek wala xanaa yow Ousmane Sonko proposé wala loolu. dama koo maase te bi ma ko maase wee. waaw proposé wu ma lenn. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. ah ok yow daal maase nga Ousmane Sonko proposé wu la dara quoi nga ne Ousmane Sonko violé ko. amul lu ma proposé. mais yow sa génn bi ak sa wax ju bëri ji yëpp lan moo ko waral. mais man sama der laa ñëw pour setal ndax damaa jot ay audio yoo xamante ne. dee waay dee. yow mii say mbir wóorul de say mbir dara leeru si mais yow yan jafe-jafe nga dund si massage bi. dama toog fii dama nekk ci cabine yi. waaw ñu dama torturé guddi ak bëccëg suba ak ngoon. yow dama lay mere ba mu yàgg rek après ma yërëmaat la quoi mais yow sa métier bi métti na de fan ak fan nga doon dem nga ne. yebal nañ ma fi domicile. waaw 2 heures et demie. massage à domicile musiba baa ngi noonu moo tax seen métier bi dara wóoru si mais yow yaay liggéey lu ne danga ko gis. ma ne man maay liggéey. waaw naa dem ndax cabine jàmbur laa nekk ma sama tool. oh lii moo tax bëgguma laa wax lu la métti man sax instant bi yërëm naa la mais yow ñaata cabine nga jaar yow. cabine bu ma jaar ñetti cabine laa jaar. waaw
kon yow ñetti cabine yi nga jaar yëpp dañ faa sonn mais yeneen yi moom mbaa demeewul noonu rek wala loolu moo tax nga bàyyi. mais ci des am naa fa jàmm boo ñëwee di maase client waaw waaw patron danaa la bu jël numéro téléphone am da nga yóbbu sama client. waaye ndaw Samba. mais yow da ngaa mool nag jël numéro yow da nga maase ni mu bàyyi la nga dem noonu moom du yomb. boo mënee sa liggéey di ko def waaw waaw mu set wecc amul benn trace. dee waay dee. ferme-moi. yow xam naa ko mën sa liggéey nga teg si da ngaa mool waaye fen nga moo tax gars yi di doon jéem a laaj sa numéro noonu pour jël ko. amul benn temps nga yemal ko nga yem ci lim muy def lim la def loo nga yem si. ferme-moi. mantane da ngaa mën sa liggéey nag mais yow benn affaire laa la bëgg laaj est-ce que yow mii ci massage kese bi nga yem wala am na leneen. ndax man massage kese laay def waaw waaw boolewuma ci lu ci bokkut. dee waay dee. ferme-moi. kon yow ci massage bi kese nga yem quoi kon seen massage am na leneen est-ce que gars yi duñ la tëddee tamit ku ma mos a maase rek nga tëddee ma waaw waaw yëkkati ñëwal ci internet partage ko. yaa ngi yéegal niveau bi nag mbaa doo xëy suba vidéo yi commencé génni mbaa gars yi laaloo ji la. ku ma mos a maase waaw waaw nga tëddee ma man caani si la partage ko. dee waay dee. ferme-moi. hee caane ngay woon boppam nag man damay bañ a xëy suba rek vidéo yi génni gars yi mbaa duñ dem ci hôpital yi. nañ dem ci hôpital yi ñu vérifier fa sama tur ak sama sant nu ma tudd. sa tur kay laaj naa la ko du sànq yaa fii caane nga tudd bul tax gars yi dem ci hôpital yi wala ci pharmacie yi. caani si la fu ma dëkk du ko saas. waaw waaw kuy sama yaay Ami Diouf. caane jegam ñun laaju na ne say waajur nañ leen tudd waaw wax nga say yaay nu mu tudd sa papa nag moom nu mu tudd. kuy sama papa Mamadou Lamine Diagne si la. waaw wax nga ñu sa papa sa yaay lu muy liggéey. sama yaay lu muy jaay gerte jaaf ak cere. waaw sa yaay dafa sonn foog nga jàppale ko sa yaay gerte jaaf la jaay ak cere ak lan la jaay ak. ak dank loolu lay jaay. waaw waaw ci loolu laa sonn ma dama takk sama sër. dee waay dee. ferme-moi. masseuse bu am jom ngay am fii nii du fàtte mukk fu mu jógee mais yow ban genre masseuse nga yow ban genre nga. ñëw Dakar di liggéey pour teral ko maay masseuse bi nga xamante ne. yow daal li nga bëgg a wax mooy boo ko ay yeneen masseuse yi quoi yow ban genre nga ne mosoo taxaw fan nga ne. mosut a taxaw hôpital palaani. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine kon Dias yow seen métier bi am na loolu yëpp am na ay dem hôpital am na ay dem pharmacie yow waxagoo sa soxla de. maay masseuse bi nga xamante ne waaw waaw mosut a taxaw hôpital waaw waaw ne jaay ma préservatif wala jaay ma dara. waaye ndaw Samba. yow nga ne mosoo dem hôpital di jënd garab wala nga dem pharmacie di jënd ay affaire bul tax gars yi publier vidéo yi. hôpital yi bu ñu amee caméra de surveillance nañ ko génnee. waaye ndaw Samba. hôpital yi. hôpital yi waaw yow yaa ngi gasal sa bopp kàmba de fii lay xëy suba gis ay vidéo bu waaru. pharmacien bu ñu amee caméra de surveillance nañ ko génnee. mais man damay mbalag rek mais yow daa mel ni ku am jom nga yow mii ni ma la gisee yow sax ban xeet nga yow. doomu séeréer laax liggéey laa xam ñàkk dërëm. est-ce que yow kay naka jekk ma xam ne yow séeréer nga. fi samay numéro dañ koy jël di ko joxe. waaw waaw tey jii ñi ma maasa tey jii. yow dégg naa gars yi dañ la bëggoon a teg dil quoi di jël say numéro du ko joxe wala yow massage plus ngay def wala. mu ne ko borom cabine bi du plus. waaw waaw proposé waat ko plus mu ne ko borom cabine du plus. dee waay dee. ferme-moi. waa ki ñu fi yónni woon si yow nu mu demee woon sax nan ngeen ko doon maasee moom ki nga xam ne moom lañ yónni woon si yéen. maase ko intégral la ko maase intégral bu 15000 la ko maase mu pare ne du sangu. waaye ndaw Samba. ko am na fit de mais dañ ko yónni commencé bu pare da ngaa war a sangu moom pare ne du sangu moom lu mu bëgg. est-ce que yaa ngi may dégg. waaw waaw mu pare ne du sangu ne ma baa ma dem. dee waay dee. ferme-moi. dem fan yéen maase ngeen ko ba pare mbaa fayoon na moom fu mu jëm mbaa fayoon na xaalis bi moom. ci kër gi wàcc andi xaalis bi. waaye ndaw Samba. ma ne ko loo wax mu ne ma dama ne bàyyi ma dem wàcc. ñaw loolu baax na si yow du dangay am lu fit rek day dem par force de nu mu mujjee ak yow nu mu mujjee demoon na wala. mu damm caab appartement bi ci biir. dee waay dee. ferme-moi. bëgg a génn daw dama ko ñus ba mu dugul. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias day sa kula nax man maa bëgg jigéen bu am fit buy noqaate maase bii de moom da koy moytu moom. na ko yow kon dañ laa yónni. muy lox dama koo filmé mi ngi sama téléphone dañ koo yónni. dee waay dee. ferme-moi. mais day maasu kuy maasu kay day ñëw sa kër loolu lay wut si foofu de ku la wax ne dañ ko yónni kenn yónni wu ko. moo tax mu ñëw sama kër du mu fiy def. ah
yow kay wax ku tiit rek nga fi wax waxu ku ragal rek nga fi wax xam naa Adji Sarr moo la tiital mais jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf waay